waaw delloo siyaar bu baax. ñu ngi la fekk fii nii ci jàmmalaay bi fi ngeen di joobee. waaw fii la ñuy joobee waaw. lan ngeen di liggéey fii. waaw ñun dañuy raxas oto. dañuy raxas oto quoi. liggéey bi naka lay demee raxas oto bi bu ngeen xëyee lan ngeen di def. waaw xam nga rek bu ñu xëyee nekk fii gaan suñu ndox teg affaire yooyu noonu. waaw ne fii moom am nga liggéey fii moom daanaka xëccoo la rek. waaw parce que garage bi dañoo bare tellement. dañuy xëccoo et tout daal yaa ma gën a xam. mais naka lay demee yow boo jógee sa kër ñëw boo ñëwee lan ngay njëkk a def. waaw comme li ma la wax rek li jëndi ndox mi teg. waaw jël say bagage yi demee abonnement la da ngeen am ku leen koy may wala dafa am ku koy indi chaque jour. non ndox mi dañ koy fay quoi benn pompe bu nekk fii la mais dañuy fay chaque jour 3000 quoi. chaque jour waaw dañuy fay 3000. 3000 mooy ñaata bërigo. non dañuy root ba wàcc rek journée bi lépp ñu fay 3000 quoi sans départ rek si luñ root daal même boo rootoon ñaari bidon sax 3000 ngay fay ah. boo rootee 20 bidon. 3000 ngay fay loo root daal fay 3000 ngay fay quoi. mais pompe bi pompe kër la wala ci suuf si la jógee. non ci suuf si la quoi. après mu cher 3000. waaw gis nga de 3000 la de. bu fekkoon na ngeen koy commandé kenn di leen ko indil bërigo yi ñaata ngeen di fay. waaw par saret daal parce que. par saret comme saret quoi. waaw di nga fay saret am na ñoo xam ne daal leen fay 500 am na ñoo xam ne daal leen fay 1000 francs pour ñu indil la ko. 1000 francs plus ndox bi. waaw léegi ñun ñooy obligé di ko jëli par sunu loxo quoi di indi fii nii. non saret bi 1000 francs bi. waaw ndox mi ci lay bokk. waaw ci lay bokk waaw. loolu gënul 3000 par jour. wala benn bërigo rek parce que parfois liggéey bi tamit du neex. liggéey bi parfois mën nga xëy ba wàcc nii pour nga am dara problème lay doon. parce que garage yi ñëw bari te liggéey bi neexatul léegi daal. oto yi daanaka ñëwatul daal mooy loolu. d'accord léegi liggéey bi naka lay demee fii bu ngeen xëyee da ngeen di booloo nekk benn mbooloo di liggéey bu ngeen wàcc séddoo wala ku nekk da nga am sa côté. waaw maam ay garage daal parce que lu mat 5 garage mi ngi fi équipe bu nekk ak ñi nga àndal quoi par équipe la quoi léegi ñi dañuy nekk fii ñi nekk fii ñi nekk fii. ah 5 garage ñoo nekk fii. voilà man na 5 pile. léegi yéen fii ngeen xamante wala da ngeen ñëw ne da ngeen liggéey. waaw fii leen xamante dañ ñëw rek xam nga daje fii et tout ñu xool ñi ànd ñi jëm ne daal yaa ma gën a xam. macha allah daal. mais fan ngeen jógee. ban ñun waalo ñu ngi jógee waalo nag. Richard Toll. waaw côté Louga daal après Louga Kër Mamor Sarr. bi nga ñëw fi la moo leen da nga ñëw damay dem raxas oto wala may dem jàngi métier wala may dem uti permis pour nekk taximan. non lépp def naa ko jàng naa école. jóge fa def naa électricien. ban classe nga bàyyee. man maa ngi bàyyee première. la moo tax nga bàyyi. non ñàkk moyen parce que maa ngi doon jàngee Saint-Louis. ok waaw mais ba ma dem benn instant problème kër fu ma nekk daal affaire yooyu nekk sama problème. ci la obligé ma ne xaar ma bàyyi. jàng da nga jógee Waalo. waaw dem Saint-Louis. waaw pour jàngi foofu. jàngi foofu waaw. léegi ba ma fa jógee ci laa mujj ñëw Dakar. def électricien def naa ko 2 ans. kan moo leen Dakar. Dakar sama benn maam quoi moom fenn. waaw fii ni ma nekkoon ci moom di jàng électricien. 2 ans après ci laa xool tamit métier bi xaw a yéex daal. ma ne xaar ma dugg ci lavage bi peut-être man dina am sama papier daal mu gën a gaaw. lan moo yóbbu sa xel ci raxas oto nga mënoon def leneen. non pour gaaw am permis dem liggéey xam nga boo demee ba am yenn âge nga jàng perdre sa temps foofu ba am yenn âge yi. dootoo mën def benn métier bu yàgg bi quoi. il fallait que da ngay def raxas pour nga gaaw am sa permis et tout pour mën a dem dawali daal waaw. d'accord léegi nga dem ci raxas bi. raxas bi moom ak liggéey bi. waaw léegi bu ngeen xëyee 10 personnes ngeen di nekk wala 5. non fii ñun suñu garage moom parfois day dem ba ay 12 personnes 13 parce que am na ñu ñëwagul ba léegi nii parce que lu mat ay 3 personnes 4 ñu ngi ci àll bi ñëwagul. waaw te actuellement nii 7 personnes nii. d'accord ñoom lu ñu def ci àll bi. ñoom xam nga ay business rek jóge ci tool yi noonu nekk si liggéey kër yeeg affaire yooyu noonu mais xam naa léegi ñëw incha allah. waaw d'accord léegi 10 personnes naka ngeen di réglé journée bi bu ngeen amee 5000 bu ngeen amee 10 000 naka ngeen koy séddoo. waaw dañuy kii rek bu ñu wàcc moom dañ koy séddoo ci digg bi rek. ku nekk même bu doon 10 000 ku nekk dañuy xool ñaata personne noonu ku nekk la nga am ñu jox la ko fay ndox yeeg yooyu pour li des ñu séddoo ko moo loolu dem. est-ce que am na xaalis loolu du pertement ngeen liggéey 10 000 fay 3000 ndox war a séddoo. mais parce que solution amul tamit parce que liggéey bi daanaka mën naa ne amul parce que fii ñi nekk fi si garage yi parce que maanaam ñu bëri ñi ngi ak seen permis. ok waaw mais gis ñu oto yu ñu dawal. alors que mooy waral ñu nekk fii ci garage yi taqalu aussi tamit mooy loolu. da ngeen bëgg a nekk ay taximan wala ay chauffeur wala la ngeen bëgg a nekk. non chauffeur yëpp parce que man mii di wax ak yow maa ngi sama permis yëpp. war naa sama livret mën naa dawal taxi oto bu nekk fii mën naa ko dawal parce que am naa papier yëpp. mais gisuguma oto ba léegi. looloo waral ñu nekk fi di taqal parce que tamit Dakar kenn mënu fi ñëw toog. waaw parce que Dakar moom daanaka lépp yaa ko yoral sa bopp. moo tax jusqu'à présent ñu nekk ci taraxas bi taqale nii rek. mooy loolu waaw. tey gannaaw loolu yëpp dëkk bi noo gisee dëkk bi fi mu nekk nii jamono ji dëkk bi doxee ak seen morom yi nga xamante ne lijjanti nañu xaalis ñi jël yoonu géej ñi dem Nicaragua naka nga gisee. waaw dëkk bi dafa metti rek maanaam dafa metti liggéey am fi sax laa la mën a wax. parce que kii ku dem ba jàng am say diplôme tamit amoo loo liggéey ñiy yor seen permis amuñu gis ñu luñ liggéey. bu yàggee tamit il faut que ñu jéem a jël jaayante jël benn risque bi. waaw man mii di wax ak yow ni tey su ma gisoon gaal wala dara damay jël risque bi dem
mais est-ce que loolu boo ko defoon tey ak sa njaboot. waaw ak sa papa sa yaay ñi yaakaar ci yow booy dem seen xel du daal est-ce que loolu aussi wóor na. ah mais lépp da nga koy bàyyi ci loxo yàlla rek parce que képp kuy dem da nga bëgg a dem xam nga teral sa famille affaire yooyu parce que moo tax ngay dem comme li ngay daj Sénégal nii liggéey pour ñoom la quoi donc man dama jàpp ne ku dem Europe tamit da ngay liggéey ngir ñoom donc risque boobu tamit yàlla suñu borom mën na si jàpp daal man pour man. tey Tito tey nga gis ñu ne gaal bi dem na ñi ci nekkoon ñëpp tee nañu ñibbisi wuñu kenn gisu leen booy dem yow di demaat jël gaal doo tiit. non loolu du ma tiit parce que damay jàpp ni xam nga yàlla suñu borom bu mu bindee ku nekk dafa bind ni jour bi doo ko dépassé jour tel ak tel ngay dund affaire yooyu noonu donc man ñoo ñëpp dama jàpp seen jour lan tombel rek waaw parce que man mii su ma doon dem tey su fekkee war naa àgg sama jour nekkul noonu damay àgg waaw bu fekkee nag fa laa yem di mën naa des si biir digg gi ñi ma àndal tamit dem parce que ku nekk daal fa nga yem rek fa la yem daal ndogal lu am rek ndogal suñu borom la waaw parce que ñun ñoo ngi fii di raxas mais bu yàlla tuddoon tey ni si géej gi la ñuy dee tamit ala kulli xaalis la ñuy deewee te ñun ñoo ngi fii di raxas donc lépp lu am rek destin suñu borom la daal yàlla ko tudd waaw moo tax ma mais am nga jabar am nga ay doom waaw am naa jabar am naa doom waaw ñoom ñi ngi fan ñoom ñi ngi waalo waaw ñi ngi waalo nii tey noo leen di gérer ci distance bi nga nekk Dakar ñoom ñu nekk waalo waaw xam nga rek di jaayante lu ma am bokk ak ñoom rek waaw daanaka man naan ñoom daal nan nekk si jàmm di dund et tout waaw man moom lu ma am rek man mën naa gérer quoi man amul problème mais ñoom daal naa jéem a dox seen besoin daal man waaw di jaay saa su nekk may liggéey rek ngir ñoom. d'accord lan ngay wax jeunesse sénégalaise. waaw di leen wax ñu góorgóorlu gëm seen bopp rek waaw parce que àdduna moom lépp gëm-gëm la quoi waaw di wax kenn man nag découragé loo ma kenn ci yoonu gaal bi waaw ku gis buntu te mën a dem dama lay wax demal dong parce que képp ku la toogloo fii te jox la loo jàpp tamit da lay sonal dong waaw parce que sa femme ku nekk sa famille yow la yaakaar donc ku gis liggéey fii toogal nga liggéey mais tamit ku ko gis feneen tamit mën nga dem chercher ji ko rek waaw di leen wax nañ góorgóorlu gëm seen bopp rek loolu dong moo fi nekk noo gisee élection yi report bi coow li dëkk bi ni mu yëngoo. waa xam nga rek di wax ni moom état moom li waa kenn mënul xëccoo moom nguur moom mi ngi noonu rek waaw di wax daal jàmm ak salaam rek nañ ko fendi waaw comme instant bi reporté nañ ko moom di ñaan rek buy ñëw tin mu ñëw si jàmm ak salaam waaw parce que le instant bi moom lépp daal si Sénégal la rek waaw président bu mënta ñëw tamit Sénégal la rek suñ moo ñu jiit suñ président lay doon kon nañ élection yi ñëw ak jàmm daal waaw di wax jeunesse bi nan ànd ak dal et tout daal waaw te xam ne lépp daal Sénégal la daal jàmm nga woote jàmm daal laa woote ak lu mën a am jàmm rek daal parce que violence bi amul solo li ñuy yàq ni lépp suñu matériel la waaw yàq bi ni yàq fii lépp à la fin tamit balaa président bu mënta toogaat tey balaa demaat ba defar yooyu yëpp problème lay amaat waaw parce que tamit pour nga ñëw toogaat organiser waat affaire yooyu yëpp ak yàq bi ni mu mel nii macha allah métti na daal waaw d'accord ban problème ngeen am dëkk ba fan la dëkk bi nekk dëkk bi région de Louga la nekk dëkk bu ñuy wax Mbare Bant mi ngi nekk ci commune bu Kër Momar Sarr waaw mais maanaam daal Mbare moom kenn daka gesul ci dara ban problème la ñu am ban jafe-jafe boobu jafe-jafe lépp daal maanaam ndox bi xam si moo ñëw ba Dakar gii muy lac de Guiers bi foofu la nekk maanaam même pas 11 kilomètres ak suñu dëkk te problème ndox instant bi ñu toll nii am nañ ko dëkk bu toll na Mbare amul lu dul benn robinet public robinet kër yi daanaka ñaari kër ga fa am xaw ma ñett donc problème ndox dañuy am chaque instant donc village la quoi village la mais tamit nekkul village bu ndaw ok waaw parce que am na population macha allah courant aussi tamit amuñu ko yoon bu baax tamit bu ñu amee tey malade nii balaa ñuy dem Kër Momar Sarr fa leen hôpital ba nekk balaa ñu faa dem lu leen nekk leen di daj waaw am na malade bi nu muy dikkee sax tey yàlla tere mën na ñàkk bakkanam parce que tamit amuñu moyen pour déplacer dem waaw donc jafe-jafe bu bëri daal ñu ngi ko dund foofu noonu ci village bu Mbare Bant léegi lan ngeen soxla actuellement nii ñun actuellement ñu ngi soxla état mu gestuñu daal waaw di wax suñu maire bi nekk foofu macha allah mi ngi liggéey mais tamit ñun daal xaw nañu kii tuut daal waaw état lan la leen war a mën a jàppale nii ak loo xamante ne manqué na fa waaw li xam si daal gën nañ ko soxla tey muy ndox ak courant ak yoon bu baax yooyu daal moom état tey suñu sañoon tey mu gestuñu si bu baax a baax parce que tamit mën naa ni tey weer bi mooy suñu lumière waaw bu génnee macha allah dëkk bi xaw leen waaye tamit bu ñu ko gisul tamit daanaka ci lëndëm ni nekk te wóorul waaw amul ay solaire wala dara non solaire yi nekkul kër yëpp ko am parce que tamit doole ji tolloowul ñi doon ko am mais tamit am na ñu ko ñàkk suñu sañoon daal état courant bi doon bëgg ñun courant waaw courant ndox ak yoon bu baax courant ndox ak yoon bu baax loolu mooy dëkk waaw loolu daal bëgg nañ comme suñu dëkk ñu jàpp nañ bu baax a baax Mbare Bant Mbare Bant waaw ci commune Kër Momar Sarr Kër Momar Sarr côté Louga waaw Louga Kër Momar Sarr yaakaar naan gars yi xam nañ bu baax a baax d'accord ñu ngi lay gërëm fàttaliñ tur bi man Babacar laa tudd Babacar fan nga nekk nii man maa ngi jàmmalaay nii di raxas oto waaw di raxas oto waaw mais bëgg nga ko la jàppale waaw bu baax a baax bëgg naa ko ma def sa numéro ci vidéo bi dégg nga baax incha après nga joxe ko baax incha allah waaw yéen seen problème lan la yéen suñu problème courant bi kay bunu état bi jàppale woon ba mu ñëw suñu dëkk moom ban dëkk la dëkk côté Ndar
ok nu mu tudd. région de Saint-Louis. non non dëkk bi maanaam ban village. Niassène. waaw. ok ban problème ngeen am. problème courant ak ndox mu doy daal. man problème boobu mooy sama problème. ak tali bi yoon bi mbare bant mooy seen problème yéen tamit. waaw boobu mooy suñu problème ñun moom. waaw yàlla ngay wax lancer message état. état bi dama soxla bu nu mënee jàppale daal moo ñu gënal daal ñun. waaw bu nu mënee jàppale daal mais góorgóorlu foofu. waaw mi ngi góorgóorlu foofu nag mais mu gën a taxaw daal. loolu ma gën a noonu. pour courant bi ñëw quoi. dafa des waaw pour courant bi ñëw ak tali bi. man yooyu moom bu ñëw moo ma gënal fuuf. waaw yàlla mooy sa problème. wax dëgg yàlla problème bi yëpp suñu grand bi wax na nga. ah yéen a bokk dëkk. waaw ñoo bokk dëkk macha allah. ok benn problème boobu rek la. courant ndox. waaw ak tali. ak yoon bu baax. ak jumaa ji ah. waaw ñu jàpp ni si jumaa ji. waaw jumaa ji bañ ko fondement ak léegi presque léegi mu mat 10 ans. te ba léegi fa mu yem fa la yem dañu si jàppale. waa ju am doole te mun ñu dimbali rek na ñëw bare bante defal ñu jumaa te yàlla tax. dafa benn jumaa boobu rek moo fa am. jumaa jooju moo fa am benn boobu moo fa am. waaw magagul kay ndax àggagul. ok waaw di wax rek ku ñu si mën a jàppale rek lu si waay def rek yàlla nga ko defal. waaw bëgg nañ mu àgg moom vraiment. d'accord waaw dëkk yëpp am na jumaa ba mu la suñu dëkk. ba mu des foofu. waaw jumaa ji moom macha allah ña fa nekk seen doole xëy na dafa demewul noonu. waaw moo tax ñu bëgg kun ko àggaleel daal. d'accord waaw bëgg nañ kun ko àggaleel macha allah. incha allah waaw jaajëf jaajëf.